aja combat revanche diggante Grand Mbagnick bu Bettenty Ninki Fata bu Diogon deuxième round Grand Mbagnick bu Bettenty Ninki Fata aca ndeysaan Ninki Fata jël na benn avertissement Ninki Fata war na ko aca ndeysaan Ninki Fata daan na Grand Mbagnick de Ninki Fata ama fa Grand Mbagnick vite fait bien fait Ninki Fata bu Diogon woy Fapa Yacine Ninki daan na Grand Mbagnick